c'est une femme très arrogante et très irrespectueuse qui s'appelle Fatou Dione yow man da ngaa jàppee sa bopp star wala. Naby Vision. ba ma duggee sa compte TikTok gis fa 9 millions d'abonnés di la suivre te yow munoo ci delloo kenn abonné am 0 suivi laa gis man dama tiit sax ma ne kii moom du ko dal yow da ngaa jàpp ne li nga def nii da ngaa am fula wala da ngaa am fayda yow da ngaa tuutal sa bopp ñàkkal sa bopp fayda Cheikh Bara Dolly lu mu def nii dafa ko pour dara dafa ñëw rek daf ko nii parce que dafa ne Pastef nga far wala faroo yow doo ne waaw wala déet il faut prendre exemple sur Fatim kenn musul ñëw mu poser question ba pare mu nekk fii di la xas wala muy def nii Fatim day poser question nga wax a pare même sax bu négatifé mu ne la loolu sa point de vue la dan la koy nangul bu positifé mu ne la sa point de vue la dan la koy nangul mënoo leen jël référence ci kooku noonu def na TFM ba TFM jeex kenn musu ko corriger ci dara wala ñu wax ko ci dara te aussi gars yi sax ñoo ngi bëggaat sax mu ñëw mais yéen léegi ni ñëw yaakaar ne yéen ay journaliste yu professionnel leen nekkate dara xamoo leen ko seen bopp yu kopp rek moo ci nekk man dema sax dama tiit ba pare ruus ba pare koo xamante ni jóge na ba Touba ñëw ci sa plateau nga humilier ko naan ko dama lay recadrer yow da ngaa mën a recadrer sa bopp ba recadrer kenn yow bu mënoon recadrer sax sa bopp sax mu ne mais yow sa bopp sax mënoo ko recadrer ba ngay recadrer kenn wala ñëm ci cadre journaliste. Naby Vision. gis nga fii boo reewee seen kër boo génnee ci mbedd bi wane ko moo tax démb nag da ñu woon sa jikko rek da ñu woon sa jikko gars yi naan non lii par lii kenn xamul lu muy dund en silence ñun suñu ñoo nekk ci li ngay dund en silence boo ñëwee fii da ngay summi sa mbubu reewande xam ne yow journaliste nga nag wasalaam. Sénégal bu dee waxtaan wax dëgg rek moo ñu tax a jóg Astou Dione a manqué de professionnalisme lu tax ma koy wax. gis na nag ñu bëri ñu naan waaye Bara Dolly dafa kii dafa nangam dafa daw question bi même bu dawee question bi ñaata yoon la Papa Ngagne Ndiaye du comparaison nag mais la ñu Papa Ngagne Ndiaye invité nit posé ko question nit ki daw question Papa Ngagne Ndiaye ni ko buggoo tontu jàll ci leneen posé leneen bàyyi kook askan wi. parce que tamit nag loolu mooy journalisme boo posé question nit ki amul obligation tontu boo bëggee tontu day tontu bu bëggul tontu du tontu. léegi nag bu tontuwul yow fexeel ba nit ñi xam ni yow posé nga ko question bi moom moo bëggul a tontu après nag public bi nga xam ne moo lay seetaan mu apprécier par rapport ak question bi nga ko posé fu mu toll est-ce que waroon na ci tontu est-ce que c'était vraiment important que mu tontu ci loolu ou pas. Papa Ngagne Ndiaye nii lay doxalee ay émission moo tax ay émission am neex nga xas ko nga saaga ko nga def ko lu la neex teewul day continuer di def li mu war a def. Barthélémy Dias mës na taxaw ci émission wu Papa Ngagne Ndiaye biir TFM ni ko seen télé bii télé nangam la télé def nii wax ko ay wax yu garaaw yoo xamante ni man de sama xol bi ma yor bu mu ko nit waxoon mënumaa continuer ak yow émission te moom continuer na ak Barthélémy Dias ba émission bi jeex muy tàggoo ba pare nag teewul continuer naan ko man damaa am cër goo xamante ni dama la koo amal xam nga loolu mooy journalisme mais Astou Dione franchement peut-être Naby Vision am na beneen problème parce que nit la aussi. waaw elle était de mauvaise humeur ba ko waa ji waxee lu mu koy wax directement la ko ne carrément vous prenez la porte xam nga loolu si voilà la porte est grandement ouverte la ko la porte est grandement ouverte voilà répété loolu 2 fois ba pare waa ji di waxaat mu ni ko soo bëggul continuer lii fii li mu bëgg moo fi am na wax lu muy wax ni ko voilà ba yegg ci vous prenez la porte man wax dëgg yàlla étant Bara Dolly toog ci place am ba ma njëkkee ni la porte est grandement ouverte si laay dem sama yoon parce que dañ maa invité bu may invité man woowu ma la pour nga invité ma yaa ma woo invité ma jàpp naa ni noonu la demee à moins que Bara Dolly woo ko ni ko man kat damaa bëgg nga invité ma bu boobaa boo neexee nga teg say conditions dafa yëf mais yow nga soxla ma invité ma ñëw si sa télé toog defal la honneur boobu ak faveur bu mag bu toll noonu jëndaloo ma essence jëndaloo ma dara ma ñëw toog nga naa ma la porte est grandement ouverte ma génn dem sama yoon du ma xaar sax ngay répété waat non du ma ko xaar. voilà et puis boo nekkee journaliste di poser ay questions nit di wax nit ki li nga xamante ni moom mooy ay questions yoo xamante ni mën na ko laal ci dignité ak lu mu munti doon parce que tey boo nee législature bi moom mooy législature bi ñu gën a décrier nangam ak nangam indi li fa xew et cetera moom aussi bu fekkee dafa sentir ni carrément da nga kaa viser mën na ñëw poser la question boo xamante ni yow lay laal léegi nag yow yaay doon professionnel wax ko ni man voilà je ne suis pas l'invité je ne suis pas obligé à répondre à vos questions jeex na.
nga nekk ci leneen bu la waxee nga ne ko li ngay def nii sos la bu fekkee da laa sosal nga ne ko li may def nii sos la avancé dem sa yoon. Naby Vision. voilà mu jeex tàkk sénégalais yëpp xam ni carrément wax na li muy wax mais Bara Dolly la quand même et puis pour te dire que ni Bara Dolly ay waxam ñi ciy dóor seen doom bariwul loolu il faut nga xam ko maanaam nekkoon nga ci position yoo xamante ni may na la nga génn ci situation bi yeggali sa émission bu beneen yoonee nga xam nag ni man est-ce que Bara Dolly war naa ko invité ou pas loolu aussi lu am solo la. Ah, mais voilà, elle a été maladroite. Voilà, fexe na émission bi jeex après nga bëgg a génn ni waaw mercredi prochain dans le respect nangam ak nangam alors que c'est toi qui a été irrespectueuse wax dëgg yàlla Astou Dione ci boppam moo yaradiku ci émission bi voilà parce que li mu def nit mënoo ko invité ba pare bëgg koo humilier noonu jàpp ma ni bu doonoon benn kilifa ci politiciens yii nii nekk fii ci dëkk bi la maanaam ñi nga xamante ne am nañu topp seen ginnaaw dëgg laa wax waxuma ay Bara Dolly et cetera waxuma ni nag Bara Dolly du kilifa mais dama ni jàpp ma ni bu doonoon Khalifa Sall wala mu doon nu mu tudd wala mu doon Pape Djibril Fall wala mu doon nu mu tudd Thierno Bocoum wala mu doon Ousmane Sonko wala mu doon Diomaye wala mu doon El Malick wala ba ci Ousseynou Ly wala keneen ak keneen gëw ma ni dina doxalee nii mu doxee nii ak Bara Dolly loolu gëw ma ko waaye nag moom affaire yi demee na noonu et cetera na reprendre te xamante ni yii nii dina ko dalati ko. Naby Vision. Oscar Sierra la sucré salé comme sans danger international Brahim Fadisa Fatma John la xawma je sais pas seeraan naa sa émission bi mais man ma gars yi bokkuñ gis-gis de gars yi naan ay non kii ak yooyu kërëb non sa émission bu démb li ngay def moom fenn nga ko tegut professionnalisme zéro dara luñ fa wax lu jar nga war a mën a yëg nga war a mën a ne wax ay baatu da ngay eggal émission wala nga génn yaa ko njëkk a wax mu dégg la sëñ Seydou Almaktoum daa am na lu daan wax nee na bokk coow lu xam ne war a coow lee gën dama na teg jëlaat affaire di ko suivre moo boobu yaa ko njëkk a génne sa gémmiñ ak ko léegi bi moo bi génne man ma xool dellu ci sa waay lan la wax xanaa da ngaa far ak posté wala da ngaa far ak benn et loolu la mooy jar ay waxu ay wér kii nga génn émission bi ba tax maanaam ngay topp di ko répété waat quoi maanaam si comme boo koy seetaan te l'impression que ni ndaw si maanaam c'était programme quoi lu mu préparé la woon et puis tamit comme dañoo toll ci benn moo xam ne Sénégal ku nekk da ngay bëgg a def buzz ku nekk da ngay bëgg a dóor benn affaire gars yi postal ku nekk wax ci yow doo xam sax exactement la ma ko tax a jóg mais li nga def dem moom fenn nga ko tegul sa émission bi boo bëggee dégg ku la ko waxul da lay wax loola neex Sénégalais di yow yaa leen di changé yow da nga yor sa liggéey ñëwal nga gérer sa plateau bu la waxee lu danger wala lu grave amul problème mais yow xanaa da ngaa far fii rek loolu lu fi jar ay di répété moo bi di ko répété man bu nekk Bara Dolly la man bu doon man boo ko doo ko répété ñaari yoon barke maam ci Issa Diène borom Diène ak la man kay su ma tooyoo mu leer ma da ngaa jël décision humilier ma barke sëñ Sall doo ma njëkk looy jëw jaay boo ñëwee ma wecc la da ngaa far passé da ngaa far benn boo yaar loolu la ma jar ay bu la kii nga génn plateau bi si ça te plaît pas xam nga si ça te dérange pas te claque la mais soxna si ñun ñu ngay tubaab quoi ay Sénégalais lan ak taalube moo tax jërëjëf sëñ Tuubaa jaaraam moom Cheikh Ibrahima Fall rek comme defee ñun ak li ñuy wax ak taalube maanaam yëg sa bopp moo baaxul beneen soob mooy da ngeen parfois da ngeen bëgg tubaab de trop du ngeen ay tubaab ay Sénégalais ngeen wàccaat leen sur terre bàyyi. Naby Vision. xam nga du yàq émission bi quoi si comme ki nga invité moom benn genre espèce la quoi wala du xalaatoo ne sax muy toog ay doom ak soxnaam ju koy suivre ak au moins. xanaa Bara Dolly loo ko mën a wax sax xanaa lu mu gàtt-gàtt na ñett nit ñu ko bëgg wala xanaa lu mu gàtt-gàtt njabootam muy soxnaam mu ay doomam la fee xanaa danañ toog sax di suivre gis nga doomu aadama tant que demoo ba di moytu sax du nit di ruus sa kanam parfois xoolaata sa bopp nit dëgg ku nite dëgg man ci la ma gëm yaa xam julli nga chrétien nga lu mën a doon nit ku nite dëgg doo bëgg nit di ruus sa kanam man bu ma neexoon chaque jour benn boo fii laa leen taf gars yi tëbalaat yëpp mën a dàq tëbal mais yu ci gën a bëri sax dama koy jom man gis nga nit da ngay war di moytu di jéem a déplarer nit ak di jéem a teg nit di jéem a rusloo nit parce que xëy na boo ko defee dina am ñu leen ñu neex xam nga tey mi ko dóoree am na ñoo xam ne xëy na sax neex na leen waaw parce que ñoom seen xel foofu dafa gàtt foofu la ñuy toll mais bu ñu demee óoré laa de doomu aadama maanaam jël affaire lu ci nekk jël ko natt ko teg ko sa bopp comme ni ma doon waxee bëri ki dem Californie bi mu doon def affaire sëriñ boobu noonu jël ko di ko teg maanaam bu ko nattoon ci boppam tegoon ko boppam yu ci gën a wér boo ko dee teg sa bopp rek du demee ni muy demee yii moom doxut su yeboo nga xam carrément man moom je suis pas man moom d'accord ma ak li nga def manque de respect total loolu laa gis foofu noonu barke Serigne Touba gisuma fa leneen parce que lu fi indi wax jooju laa gisul ba tax mais bàyyi leen di jéem a humilier nit baaxul waay yi tamit man barke alxuraanu karim su ma gisee ni kuy jéem a rusloo nii wala ni déplante sama fait mal man bëgguma nit di rus sama kanam waay dañuy gën a joxante cër te yàlla tax ak foog mën a fara foo mën a bokk mais respect na am
c'est pas forcément que dañoo war a sax même bokk même parti politique wala dañoo war a même bokk même tarixe wala dañoo war a même bokk même diine mais respect être humain doomu aadama ko waa tamit benn instant tamit. Naby Vision. dañu wax dëgg tamit.